salaamaaleykum mbokku sénégalais yi ñoo ngi leen di ziare yéen ñëpp di leen baalu àq kenn ku nekk te di la baal àq di la ñaanal yàlla na suñu borom defal wér gu ànd ak gudd fan taw feex gu ànd ak taysiir et du nuyu mbokku Sénégal yi nekk fii yëpp biir Argentine rawatina biir Amérique latine bi di nuyu suñu mbokku moodu yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi ñoo ngi leen di ziare di leen ñaanal mbas mi nga xam ne moom la yàlla wàcce ci àdduna bi yàlla na ko fi yàlla jeexal ba ñun ñëpp ñu mën a dellu ci suñuy activité ku ci nekk xam ne mardi dañuy ñëw ci yéen suñu émission waxtaan suñu biir dajale fi mbokku sénégalais yi waxtaan ak ñoom li nga xam ne moom la ñuy dund rawatina fi nga xam ne moom mooy biir Argentine ndax bu nee Argentine rek Amérique latine ñëpp ñu ngi ci biir dëkk bi Brésil Chili Uruguay dëkk yi nga xam ne rek moom moo wër fi nga xam ne moom moo nekk Argentine waaye nag tey dalal suñu ñaar ñi nga xam ne kenn du leen présenté ci biir dëkk bi ki nga xam ne moom mooy Mame Thierno nekk fee Flores di fa liggéey ak Pape mi nga xam ne tamit mi ngi nekk fee Flores di fa liggéey tey ñu dajale leen bëgg a waxtaan ak ñoom xew-xew yi nga xam ne moom moo am ci biir dëkk bi ak nan la ñuy fexe nag suñu nekkin ci dëkk bi ak suñu retour Sénégal nan lañ koy xalaatee. famille bi moom instant yi man pour waa Sénégal. man ñoom laay ñëwantu sax man laay yërëmee ñoom laay ñëwantu parce que. ñoom xamuñu nu mu demee quoi. waaw pour ñoom fii mooy loolu xam nga jaxasoo na wala doo si génn parce que alhamdulilah rabbil alamin. te fekk yaa ngi am loo suturloo. ok liggéey bi amul mais ñu ngi sant yàlla bu baax. dëgg la tey yàlla mën na dogal tey ñu bokk ci nañ tëral hôpital. bokkuñu si. sant nañ ko yàlla baax a baax a baax. dalaguñu mën nañoo nekk ci ñi bokk ci ñi nekk mbargo ba. foo xoolee foofu rek da ngay sant parce que adduna loo gis rek da ngay xool contraire bu na lii kat ni ma dalee mën naa gën a métti boo ko xoolee foofu di nga sant baax a baax a baax man daal foofu laa ko comparé te jàpp na tamit lu ñuy nettali jël na incha allah rabbi soobee suñu bopp defe naa ne yow Flores lu jëmoon ci mbirum social yaa ngi ci doon dox waaw effectivement nu mujjee waaw ndaxte daanaka lu jëm ci mbirum social ñun ci loolu lañ doon yëngu fële Flores waaw te boo dee xool daanaka temps bi yàggul daal maanaam tempo bi nga xamante ni moom lañ ci def diiran bi jotuñu cee yàgg trop waaye wax dëgg yàlla def nañ ci ay jéego yu am solo ak gars yi nga xamante ni ñoom laa bokkal liggéey bi tamit wax dëgg yàlla ñun ñëpp ñuy xàccandoo di dóorandoo ba wane résultat boo xamante ni vraiment résultat bu mucc ayib la boo nga xamante ni kenn foogewuñu ko woon waaw ndaxte bi ñu tàmbalee yàggul mais am na ñoo xamante ni dimbali nañ ci ñi feebar dimbali nañ ci ñi nga xamante ni dañoo ñàkk seen i bagage xam nga ñi nga xamante ni daanaka dañoo jàpp seen i bagage nangu ko ñu dem ba nga xamante dëkk bi doy na waar ci ñoom dimbali nañ leen dimbali nañ ci ay nit ñu am solo wax dëgg yàlla waaw daanaka bi ñu demee nag ba nga xamante ni yàlla dogal na mbas mi ñëw daanu ci suñ kaw léegi nag ci la ñu mujjee obligé xool li nga xamante ni moo nekkoon ci kees gi léegi ñu génne lépp jënd ko dund séddale ko mbokk taalibe yi te xooluñu xàjj ak seen tamit xooluñu ñi nga xamante ni ñoo bokk ci social bi ak ñi nga xamante ni bokkuñ social bi dañoo xool ki ko soxla wax ci groupe WhatsApp yi nga xamante ni sénégalais yi ñoom ñoo ngi ko fi yore bu ko defee mbokk taalibe yi daal di ñëw daal di jël si dund gi wax dëgg yàlla social bi moom def nañ ci ay jéego yu am solo di soññu mbokk taalibe yi nga xamante ni mbokk sénégalais yi nga xamante ni ñoo bokk nekk ci biir dëkk bi wax dëgg yàlla lu ñu mën ci social ñoom it ñu koy def daal ndax social bi am na solo loolu wax dëgg yàlla mais est-ce que instant bi nit ñi ñu ngi continuer di corriger wala fi ñu toll nii feebar bi moo tax fi ñu toll nii dara amagul waaw social bi moom daanaka depuis bi ñu arrêté maanaam depuis bi ñu nekkee ci confinement ba nga xamante ni jot nañoo jël li ñu jotoon a yore ñun jënd ko dund boobaak léegi dañoo arrêté liggéey bi daal laajatuñu kenn defatuñu benn activité ci social bi ndaxte daanaka dañoo bëgg a bàyyi ba nga xamante ni gars yi ñi ngi liggéey ndaxte tamit kuy soxla ndimbal kooku moom boo ko bëggee laaj social tamit da nga koy sonal c'est vrai voilà justement noonu la demee léegi nag loolu moo tax léegi instant bi ñu def stand-by bu ko defee ba nga xamante ni mbokk sénégalais yi commencé waat nañ nekkaat sur le terrain léegi nag ñu commencé continuer tamit suñuy activité mais pour le moment moom dañoo pause quoi jamono ji nga xam ne quarantaine bi am na ñu tëdd suñuy kër fi ñu toll ni ñun sénégalais lan lañ xalaat ban expérience la am ci diggante bi nga xam ne ñu ngi suñu kër di toog demuñu fenn lan lañ xalaat a def bu quarantaine bi jeexee. sama gis-gis li ñëpp xalaat moom. xëy na si sa gis-gis waaw yow. xelum nit ñi mën ma ko xam. daaw dëgg la. mais si sama xalaat man sama gis-gis. suñu ci yàlla jëlee jàmm. bañ delluwaat suñu activité. war nañoo nekkaat beneen nit nekkaat beneen maanaam da jëli si ay jàngat. comme la passé bu fekkoon ne mal na ñu jéem a jubanti quoi defal leneen.
comme am na lu doon dund avant te dëkk bi changé na. dëgg la xëy na neexoon na wala gënoon na neex ka instant bii. maanaam bu ñu demee ba mu tollaat beneen jamono. waaw ku ne gën a fagaduwaat rek nga xam ne tamit adduna noonu la day neex tey suba mu naqari. dëgg la pour que nga jëlee si jàngat boo xam ne si loo am tey. nga pareel ne ëllëg mën ngaa ñàkk loolu. dëgg la nga prévoir daal lu ñëwagul man na si jàngat boobu laa si jëlee. comme ni naan jël xaalis amee ko nii pasaree ko. ni nga ko doon yàqee. waaw léegi ñu lépp dugg ci. yes nga xam naa tey ku ko am instant yi tamit. di nga xam noo koy def. dëgg la comme lii passé nii. da nga jëlee jàngat boo xam ne si ak tamit ci suñu biir. ku ne tamit da nga xam sa nit parce que nit boo nekk ci tolof tolof rek boo ci jógee di nga xam ku la fonk ak ku la yëg ak ku la rejoindre daal. kooku di nga ci jëlee say nit daal da nga gën a xam say nit. dëgg la waaw daal lu jàngat boobu xam naa ko si moom. moom Thierno li Pape wax. waaw moom li mu wax lépp dëgg la. c'est-à-dire fii moom mbokk sénégalais yi ñëpp dañoo war dem jàngi. bu dee dëgg rek dañoo war a dem jàng ndax jàng mooy waral nga mën a communiquer. ak nit ñi. léegi boo jàngul doo mën a communiquer ak waa dëkk bi. dëgg la bari na lu ñu lay yabee sax ñàkk jàng bi moo ko waral. waaw ndax da ngay wax ak nit ki mu xam ne yow déggoo làkk bi rek mu profité ci wax la lim la bëgg wax lépp. dëgg la de waaw. tooñ la wala mu wax la lu mu la bëgg a wax. wala nga am sa loo bëgg a lijjanti mu leer la ne yow da ngay dem ba yegg foofu di woote téléphone di wut ku la ci dimbali ku la koy lijjantil naan la jox ma ki ngay waxal yooyu yëpp daanaka buñ jàngoon rek vraiment lu ci bari dañ koy mën a lijjantil suñu bopp wax dëgg yàlla. waaw di jàng métier tamit. parce que fii am na fi ay métier yoo xamante ni wax dëgg yàlla nit ñi mën nañ cee suturlawu di ci gis seen bopp bu baax a baax te duñu am benn problème te daanaka mbedd mi tamit liggéeyu xale la daal. dëgg la c'est que xam nga lu tax ma bëgg ñu waxtaan ci mbedd mi. parce que yow ak ki nga xam ne mooy Pape ak man ci mbedd mi la ñu nekk. tey ñun mën nañ cee waxtaan mais mën nañ cee génn idée ak li nga xam ne tey ñun moom lañ ciy dund mu nekk lu metti loo xam ne tey jii war nañoo war a xalaatal leneen. dëgg la xam nga mbedd mi moom. dafa nekk loo xamante ni liggéey bu metti la. liggéeyu xale la. dëgg la te ñun tamit dañoo war a jàpp ni tamit waruñoo dëkk ci mbedd mi rek. dëgg la ndax wax dëgg yàlla wolof dani maanaam matt mi ngay jaaroo bi nga nekkee mag bi ngay xale nga koy taxan. ak wér. kon nag ñun moment bii nii vraiment luñ mënti def it waruñoo fàtte suñu bopp. déedéet. ndax liggéey bi dafa laaj doole. boo néewee doole doo ko mën. déedéet xam nga liggéey gàddu lu diis. yenn saa yi nga def 100 mètres. waaw loolu liggéeyu xale la. waaw bi lay dëgg la. loolu magum jëmm mu jël âge daanaka du ko mën waaw. du la dal. ñëpp lay dal. waaw ba tax na comprendre nga waaw ba tax na daal. waaw maanaam nañu gën a góorgóorlu tey bañ di fàtte suñu bopp daal. dëgg la ndax boo dee liggéey bu metti wax dëgg yàlla tamit li nga ciy génnee akus néew mu bari. war ngaa xool baax fi nga koy dugal ndax ëllëg daal. dëgg la waaw. bu lay bu yàlla defee xéewal ba nga dem Sénégal. ba njaboot ñëpp ñëw. waaw ñëw gane si la. yow ak li nga doon daj. ndeysaan. looy xalaat. waaw ñun nag daanaka loolu rek la ñu am maanaam loolu rek la ñu am. ndax ñun fi ñu nekk te lu ñu fee sangu. sangu bu normal. déedéet. te lu ñu fee. daanaka naan bu normal. dëgg la. yow bala nga am sa jàmm rek mooy sa njaboot nekk ci jàmm. wala nga yóbbante. waaw mooy sa njaboot nekk ci jàmm. yow bala nga am jàmm. yow sa njaboot ñu nekk ci jàmm. ñu ne la wax dëgg yàlla fi mu toll nii nice bu ko defee nga mën a am jàmm moodu moom li koy bégal moom liy seral xolam mooy mu dem ci banque bi ba ñëw. ba njaboot gi ne ko ok jot nañ ci yóbbante bi. bu ko defee mën a dem def seen i ravitaillement def seen i affaire yow sa xol sedd na yow boo xiifoon sax da ngay suur. ba pare nga melaat ne gaynde nag. waaw nga melaat ne gaynde waaw. ci yàlla. natt bi metti nag wàccaat ci terrain bi. ok. sëñ Pape. métti na trop mais damay dolli si wàllu mbedd bi mooy. jàng baax na ut métier baax na. même commerce bi def nii am na ñu ko mën lool ñëpp sax mën nañ ko. dëgg la. mais war nañ ci xalaat tamit comme société comme man ak maam Thierno. wala yow ak keneen. boole seen xaalis. waaw dem ubbi benn local. wala def tailleur wala jënd benn affaire def ci lenn. loolu tamit xalaat la quoi mais ñun na duñ xalaat loolu quoi loolu yëpp ay idée la
dëgg la yu yaatu. maanaam société quoi. moo leen liggéey comme 3 personnes wala 4 personnes bu dajale seen xaalis tey j'espère que mën nañu am lu ñu ubbi soit atelier lay doon wala restaurant lay doon wala lu mënti doon. dëgg la te am ci patience nag bañ a yàkkamti xam ne boo commencé moom ndànk-ndànk ngay def mais ñun nag dañoo xaw a yàkkamti loolu li ñu gën a pénaliser ci dëkk bi. dañoo bëgg a ñëw léegi am xaalis ñëw léegi tibb ko léegi yóbbu loolu moom li ñu gën a pénaliser bi moom ci la bokk parce que tamit da ngay xaar nit dafa laaj ndànk-ndànk loo war a am rek lu jotee da nga ko am na ñoo xam ne si mën nañu fa nekk fi de 15 ans wala 20 ans ñu yóbbu dara loolu yàlla dogal si ñoom mais nag lu ci mën a am da ngay wax ndànk-ndànk ba na nga ciy jotee waaw ak comme lu mu wax daal ko joxante confiance liggéey man da jàpp naa loolu su ma defoon mën nañu si dimbali ndax mbedd mi nit ñi koy tere nii j'espère que nit ñi baree moo tax sax loolu mais tey fi doon ñeneen ñi ngi ci leneen ñeneen nekk ci leneen maanaam bu ñu ko xaaj ñetti xaaj ñaari xaaj nekk ci leneen ñu wàññi Sénégal yu bëri am ci ñu dugg kon yaakaar naa ne mbedd mi ni ñu koy tere nii sax du mel noonu waaye di ziare ñëpp di nuyu ñëpp di leen sargal bu baax di nuyu nag Pape mi nga xam ne moom laa invité ak ki nga xam ne moom mooy Mame Thierno ñu xam ne nag ñun nii la ñuy dundee lépp waxtaan la mu nekk loo xam ne tamit mënta ñàkk ku ci nekk tamit am nga foo féete am nga droit wax noo ko sentiré ak ni nga xam ne noonu nga jàppee ne noonu la moom ni mu sentiré ci Macky Sall ba di ko waxee noonu wax dëgg yàlla ñu ngi ko ci sargal bu baax a baax mu nekk lu am solo loo xam ne tey jii ñu ngi ko ciy bégge bu baax di nuyu mbokku Sénégal yi nag di leen bégge bu baax a baax a baax képp koo xam ne yaa ngi toog sa kër di xaar émission bi tàmbali perte sa temps toog jàkkaarloo ñu ngi liy jaare di la bégge di jéggalu bu fekkee ne wax nañ fi leen loo xam ne dafa méngoog li ngeen xam ne moom ngeen bëggoon a dégg ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax suñu objectif mooy ñëw ak yéen ci émission bi waxtaan ak yéen wéccote yéen ay xalaat soulager leen seen xel ñëwaat ci dëkk bi mais mbokk yi Argentine mi ngi fi dëkk bu neex la mais tamit nañu xalaataat tamit nekk ci mbedd mi rek du solution nañu wut liggéey nañu jàngi nañu pare suñu bopp ñu ngi leen di jox dox daje ba vendredi bi incha allah jaa ngeen jëf